biñ leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm ci seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné gannaaw loolu tey jii nekk ñetti fan ci weeru août ci atum 2022 bi ñu ñëw ak yéen ci revue de presse nag ñu ngi ci njëkkee record moom ma nga fësal l'international sénégalais bi champion d'Afrique bi di Sadio Mané mu yor super coupe d'Allemagne noonee di def ay sourire yu ndawam gannaaw bi nga xamee ni moom coupe bi mooy coupe bi nga xam ni moom la njëkk gagné foofee sa Bayern gannaaw bi nga xam ne saison ren bii la fa ñëw moom Sadio Mané mii nag ñoo ngi fekk ay kàddoom ci journal bi muy xamle naan aujourd'hui je suis un joueur expérimenté man Sadio Mané mii tey jii joueur boo xam ne laa bépp club bi nga xam ne nekk dem naa fa ci àddina bi damay bokk ci club bi nu mu gën a gaawee man ba tey journal bi ñu ngi fay fekk ay kàddu Sadio Mané moomee muy xamle naan lu tax ma jël dossard numéro 17 foofee sa Bayern dama bëgg jël numéro 17 bëgg bindal sama bopp histoire bu set wecc foofee sa Bayern ba tey journal bi ñu ngi fay fekk ay kàddu Sadio Mané mi muy xamle naan Sénégal fii mu toll ñëpp ñooy supporter équipe bii di Bayern na di ko bége ba tey journal bi ñu ngi fay fekk raison yi nga xam ni moo tax kii di Olympique de Marseille bëgg a tàqalikonteeg l'international sénégalais bii di Bamba Dieng ba tey journal bi ñu ngi fay fekk kookee nga xam ne mi ngi tudd Georges Niang nekk ab basketteur sénégalais muy xamle naan le Sénégal a fait moi un l'homme que je suis moom Georges Niang mi ngi xam ne naan Sénégal ñoo ma def góor dëgg ba tey journal bi ñu ngi fay fekk kookee nga xam ne mooy gaynde Guédiawaye ñu gën ko xam ci Balla Gaye 2 moom Balla Gaye 2 mi gannaaw bi nga xam ne open press bi nga xam ne moom la doon def moom Balla Gaye 2 mi ngi xam ne naan dinaa jàpp Gris Bordeaux naa ko duma naa ko daan ba fépp mbër bu nekk ci Sénégal di nga ma respecté di nga ma jox cër bi nga xam ne loolu laa yelloo man Balla Gaye 2 mi ginnaaw record dañuy jubale stade moom ma nga fisal l'international sénégalais bi champion d'Afrique bii di Sadio Mané sa xëti njëkkee moom Sadio Mané mi mu ngi xam ne ci journal bi gannaaw bi nga xamee ne doon na commencé football moom Sadio Mané mi ba tey mi ngi xam ne ci journal bi dem boobee nga xam ne dem na ko Bayern na googee ba tey moom l'international sénégalais bi mi ngi xam ne idoolam yi nga xam ne ñoom la daan suivre bi mu nekkee xale ñoom ñee nga xam ne ñoom la daan roy ci wàllu football bi mu nekkee xale ba tey journal bi ñu ngi fay fekk ay kàddu Sadio Mané muy xam le naan man Sadio Mané club bu ma mënti dem ci àddina bi damay bokk nu mu gën a gaawee ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kàddu Sadio Mané muy xamle naan foofee sa Bayern na lu tax ma tànn fa numéro 17 man Sadio Mané maa ko xamal sama bopp dama bëgg a bind samay histoire bopp ci numéro 17 foofee sa Bayern na ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk moom Sadio Mané mi muy xamle ay ñi nga xam ne ñoom la daan suivre ci wàllu football bi mu nekkee xale comme ku mel ne Ronaldinho nekk l'international brésilien ak kookee di El Hadji Diouf nga xam ne moom El Hadji Diouf doomu Sénégal gii la gannaaw bi nga xamee ni jël na ballon d'or bi nga xam ne trophée boobee nga xam ne dañ koy jox joueur africain bu gën a xarañ ci at bi ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy dund instant yi metti na trop gannaaw bi nga xamee ni ay heure moo des ci coupe du monde bi ay weer ñoo des ci coupe du monde boobee ñoom ku ci mel ne Saliou Ciss ak kookee di Keita Baldé Diaw ak kookee di Cheikhou Kouyaté ñoom instant yi amuñu benn club bi nga xam ne foofu la ñu nekk gannaaw bi nga xam ne seen contrat jeex na ci club yi ñu nekkoon ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ñaari l'international sénégalais yi nga xam ne seen club yi yaakaar nañ ci ñoom ci saison bii di ñëw comme ku ci mel na Famara Diédhiou ak kookee di Mbaye Niang ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk kii nga xam ne CR7 ñu gën ko xamee ci Cristiano Ronaldo moom Cristiano Ronaldo mii nag gannaaw bi nga xamee ne mi ngi doon sàkku ci waa Manchester United ñu bàyyi ko mu dem équipe boo xam ne day dem ci Ligue des Champions gannaaw bi nga xamee ne Manchester United du dem Ligue des Champions journal bi nag moo ngi ñuy xamal ne kii di Cristiano Ronaldo ak waa Manchester United affaire yi ñoo ngay gën a compliqué ginnaaw stade dañuy jubale réew mi quotidien nag moom mu nga fësal ancien gaynde gi nga xam ne mësoon na fi nekk gaynde moom mii ci turu Souleymane Camara moom Souleymane Camara mii nga xam ne atum 2002 ak atum 2006 fasoon na ci trop ànd ci équipe nationale bu Sénégal moom Souleymane Camara mii nga xam ne ay atam ñoo ngi toll ci fanweeri at ak juróom-ñeent moom Souleymane Camara mii carrière professionnelle am jot na kaa def fukki at ak juróom-ñett moom Souleymane Camara mii ba tey moom mii attaquant la woon moom Souleymane Camara mii ba tey gannaaw bi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal bi sélectionné nañ ko fi ñaar fukki sélection ak juróom-ñaar moom Souleymane Camara mi jot na fee dugal ñeenti bii ci équipe nationale bu Sénégal moom Souleymane Camara mi gannaaw bi nga xam ne atum 2002 finali woon na ànd ci ñoom El Hadji Diouf ñoom Khalilou Fadiga ak ñooñee moom Souleymane Camara mi ba tey gannaaw bi nga xam ne atum 2006 boobee Coupe d'Afrique boobu nga xam ne Sénégal ci la qualifié woon moom Souleymane Camara mi wane woon na ci boppam bu baax moom Souleymane Camara mi nag jot na diplôme entraîneur am dañ ko ciy félicité dañuy bàyyi Souleymane Camara beneen dem ci beneen gaynde goo xam ne bu yàggul bii la jël Coupe d'Afrique des Nations ñu gën ko xamee ci turu Ismaïla Sarr moom Ismaïla Sarr mii nag am ci ñaar fukki at ak juróom-ñeent moom Ismaïla Sarr gannaaw bi nga xam ne Watford googee mu nekk wàcc na sa deuxième division ba foofee sa Angleterre moom Ismaïla Sarr mii équipe bii di Leeds United bëgg na l'international sénégalais bi ginnaaw réew mi quotidien dañuy jubali suñu làmb nag moom mi ngi fesal Balla Gaye 2 mii gaynde Guédiawaye nga xam ne am na ci ñu toll ci ñaar fukki victoire ak benn moom Balla Gaye 2 mii juróomi défaite kese la am moom Balla Gaye 2 mii gannaaw bi nga xamee ne baat bii di roi des arènes moo ko njëkk a dégg ci génération yam yooyee nga xam ne ñoom la génération ñoom Modou Lo
Lo ak ñoom Eumeu Sène ak ñooñe moom Balla Gaye 2 mi gannaaw bi nga xamee ne bi mu amee si fukki at ak juróom-ñaar si la bëre si lu toll si ñaar fukki combat ak juróom-benn moom Balla Gaye 2 mi nag ay kàddoom ñoo ngi fekk si journal bi gannaaw bi nga xam ne open press bi mu doon def moom Balla Gaye 2 mi ngi si xam le naan bu ma paree si Gris Bordeaux si la ma mbër yëpp di respecté Sénégal ba tey moom Balla Gaye 2 mi ñoo ngi fay fekk ay kàddoom si journal bi muy xamal Gris Bordeaux nan ka su fekkee bëre ngay jaay dinaa bëreek yow dinaa la daan su fekkente ni xeex ngay jaay dinaa la duma dinaa la daan moom Balla Gaye 2 mi ba tey ñoo ngi fekk journal bi muy xam le naan bu ma paree si Gris Bordeaux fépp fu mbër nekk si Sénégal di nga ma respecté moom Ahmed Aïdara ñoo ngi fay fekk si journal bii di sunu làmb muy xam le naan Gris Bordeaux dañ lay duma dañ lay daan 2-0 lay nekk ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kàddu Lirou Diane yooyee muy xam le naan bu ñuy ñibbi victoire nañuy yóbbaale ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk kookee nga xam ne mooy Alioune Seye 2 muy xam le naan dañu am confiance 200%. ginnaaw biir réew mi dañuy jubale bitim réew ak journal bi ñuy wax sport moom mag ñu wàcce foofee sa FC Barcelone nag ñu fekk fi journal bi muy fesal naan kii di l'international joueur Néerlande bi ñu gën ko xamee si De Jong moom De Jong mii nag gannaaw bi nga xam ne waa FC Barcelone dañu bëggoon jaay l'international joueur Néerlande bi moom mii nag équipe bii di Chelsea nekk foofee sa Angleterre bëgg na l'international joueur Néerlande bi moom Chelsea gi nag mi ngi commencé di négocier ak FC Barcelone mais FC Barcelone 80 millions d'euros la ko laaj bu dul 80 millions d'euros du ko jaay l'international Néerlande bi gannaaw bi nga xamee ni waa FC Barcelone doon nañu sàkku naan joueur bi liñ koy fay si salaire dafa seer bokk na si joueur yi nga xam ne ñoo gën a seer salaire foofee sa FC Barcelone ba tey journal bi mi ngi fësal l'international portugais bi ñu gën ko xamee si Bernardo Silva journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni Bernardo Silva mi ngi xaar kookee di l'international joueur Néerlande bi jubali foofee sa Chelsea moom Bernardo Silva ni mu jubali foofee sa Camp Nou nekk foofee sa FC Barcelone ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal kookee di Marcos Alonso moom mii nag journal bi mi ngi ñuy xamal ni jege na FC Barcelone torop ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal beneen joueur Néerlande ñu gën ko xamee si Fils de Paye mii nag l'international joueur Néerlande la Néerlande googee nag mook Sénégal ñoo bokk poule si coupe du monde boobee di amee sa Qatar moom mii nag mi ngi sàkku si waa FC Barcelone ñu bàyyi ko librement donte contrat am des na foofee sa FC Barcelone. sport nekk foofee sa Barcelone dañuy jaar fii di Madrid fekk fa journal bi ñuy wax Marca moom mu nga fesal équipe bu mag bii di Real Madrid moo tax journal bi mi ngi bind di fesal sa xati njëkkee le roi des finales mooy Real Madrid gii mooy buuru finale yi ma ni ko waxuma la buur waaye équipe bii di Real Madrid mooy borom finale yi lépp lu ñu teg foofee sa Europe da koy jël moom Real Madrid gii nag gannaaw bi nga xamee ni journal bi mi ngi fesal naan finale bii nga xam ne war na ko jouer ñu tubbee ko super coupe de l'UEFA moom Real Madrid gii nag finale bi juróom-ñaari fan moo si des ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné ba beneen ak yeneen revue de presse jaa ngeen jëf